moo tax dañ koy wax di ko waxaat shirk ci xol la. xam nga tey lu mel ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallama bàmmeelam moo ngi ci biir jumaa ji boo ko waxee ñu ne la loolu xaasatun lil anbiya ndax lan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne maa dufina nabiyun qattun illa fi makaani alladi tuwuffiya fihi aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn yenent bu génn àdduna lu dul dañ kaa denc ci barab bi mu génne àdduna. kon bu fekkee ne dañoo jàpp ne yenent bi comme que ci biir néegam la génne àdduna te néeg bi nekk ci biir jàkka ji kon fa lañ ko war a denc waaye déedéet Seydina Umar radiyallahu anhu foofu lañ ko denc, Aboubacar Siddiq foofu lañ ko denc. ànd ak loolu ndey Aïcha dund na ba génn àdduna musta génn néegam boobu noonu fa la doon jullee fa la doon jaamoo yàlla. lii rek doy na dalil ne ça n'a rien à voir ak julli foo xamante ne dafa am xabru. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسد. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فعل فضلا وتوفيق قول وبسط المدد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu ba tey di ñëwaat ak yéen ci série de vidéo yooyu nga xam ne dañ ko jagleel mutasawifuuna yi nga xamante ni dañoo bokk ci àmmatu bi pour ñu xam yenn yi ñu leen di jamee lan mooy ay tegtalam ba keroog bu nit ñëwee nar leen a jam ci seen pas-pas ñu mën a xam ne seen pas-pas lu ci gën a bari lu wér la doonte ne am na yoo xamante ni àmmatu naasi bi ñu ngi koy def mooy ñi nga xam ne duñu ay borom xam-xam fekk ci réer rek lañ ko teg waaye yi nga xamante ni yii dañ ko xamee mutasawifuuna yi lu ci gën a bari te fekk àdduna bi yëpp ñoo ngi jublu ci seen kaw di leen ko jamee te fekk lu tegu la ci alquran ak sunna ba tax beneen kuréel mën a jóge fale taxaw ne ñun ñoo nekk ci alquran ak sunna ba keneen ku nekkut ñun yëpp nekkul ci alquran ak sunna njuumte boobu ñu nekkee la ñu bëgg a leeral ñenn ci mutasawifuuna yi ñu xam ko. jëloon nañ fi benn vidéo boo xamante ni waxtaanoon nañ ci mbiram tawassul jokk wala ñaan ci barke diw wax nañ fan la wéree ci alquran ak sunna ak waxu borom xam-xam yi. vidéo bi passé tam gis nañ ne wax nañ ci dem ziyaara ji bàmmeel moo xam bàmmeelu jullit bu mu munti doon la wala waliyu yàlla wala ku ñu njort ci moom mbaax naka noonu tamit barkeelu ci sa moroomu jullit wala barkeelu ci barab yooyu yëpp indiwoon nañ ci ay leeral. tey ñu ñëw ci loo xamante ni ñooñu di woote woo ñoo nekk ci sunna ak alquran dañ ciy jam ñu bari ci mutasawifuuna yi mooy suul gi ñuy suul seeni nit seeni waayu baax ci seeni jumaa yi maanaam suul nit ci jumaa wala julli ci jumaa joo xamante ni dafa am bàmmeel lan la ci diina wax. awalan nañu xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ni Buxaari moo ko solo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahura mu ne man suuf si yëpp yàlla defalal na ma ko mu nekk jàkka naka noonu tamit mu laab. boroom xam-xam yi naam uute nañ ci julli fu ay bàmmeel nekk waaye jumhurul ulama mooy boroom xam-xam yi ñi gën a bari li ñu ànd mooy que ne loolu dara nekku si du yàq julli. kenn kese moo wét ci ñoom te ba tey ci biir madhabam am nañu wuteeg moom muy madhabu alxanafiya abu xanifata nu'man almirzabani moo xam shafii la moo xam hanbal la moo xam malik la ñii ñëpp dañoo dëppoo ne julli ci ay bàmmeel du yàq julli loolu na leer. léegi nag bu fekkee ne ñi nga xamante ne dañuy weddi dañuy xaraamal julli ci jàkka joo xam ne dañ faa denc nit wala julli ci bàmmeel ñoo ngi daliloo xadis boo xamante ni sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali jëlee ko ci ummu Habina ak ummu Salama dañoo jëm ci Habasha bañ demee ñu gis ci seen église yi ne ñu ngi fay dessiner ay dessin yu rafet ñu ñëw nettali ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi wax xadis bii nii mu ne inna ulaika alqawm ida kaana fihim arrajulu alsaalixu fa maata banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka alsuwar ulaika shiraaru alxalqi inda allahi yawma alqiyama muttafaqun alayh xadis bi ñëpp ci dëppoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen
mu ne ñooñu de mooy ña nga xamante ne bu doon dund ci ñoom waaju baax wala yenent bu génnee àdduna fiñ ko denc dañ fay tabax jàkka. léegi nag dañ fay tabax jàkka def fa ay dessin di jaamu barab boobu noonu parce que boo xoolee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci teg mooy ulaika shiraarul qawmi inda allahi yawma alqiyama ñooñu ñoo yées ci nit ñi suba yawma alqiyama. léegi lan mooy wane ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jublu ci loolu mooy ñooñu fekk dañ leen di jaamu mooy awalan historien yépp dëppoo nañ ni yenent yàlla Ismaïl ak yenn ci ay toppam ñoo ngi leen denc ci masjidul haram bi nga xam ne moom moo nekk Makka. masjidul haram mooy Makka mooy jàkka ji gën a baax ci jàkka yi yoo xamante ni julli fa benn julli ni mu gënee yeneen julli lu siiw la ci ahadis yi. kon jàkka jooju noonu ci boppam am na koo xamante ni yenent la ak ay toppam ñoo ngi foofu noonu ñu denc te yenent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ko terewu ko. naka noonu boo demee ci muxtasarul Bazzar Ibnu Hajar al Asqalaani indi na fa loo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci làmmiñam mu ne fii masjidil xiifi qabru 70 nabiyan. yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne masjidul xiif bi nga xam ne mu ngi ci Munna nit ñi bu ñu jógee ko Musdalifa jógee ko nu mu tudd bésu Arafa dañuy dem Munna mu ne foofu noonu ci masjid bi mu ne juróom-ñaar fukki junney 70 juróom-ñaar fukki qabru yenent ñoo ngi foofu noonu te nit ñaa ngi fay julli yenent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ko te newul nañ ko dindi. kon xadis bële ñi gars yi di daliloo pour weddi lii nii xadis boobu ça n'a rien à voir ak lii nii. hadis boobu noonu li muy firi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk bàmmeel bi ba pare ñu bëgg a màggal bàmmeel bi ñu tabax ko def ko comme jàkka mujj jàkkaarloog jàkka jooju noonu wala néew boobu noonu di ko sujjuutal di ko jaamu. beneen bi mooy bu fekkee ne jàkkaarloog dara mooy di ko jaamu kon lan mooy différence nit ki jàkkaarloog bàmmeel ak nit ki jàkkaarloog néew di ko julli. ñëpp xam nañ ne bu ñu tegee néew bi di ko jullee ça n'a rien à voir yàlla la ñuy taxawalal julli bi moom dañ koy ñaanal. naka noonu tamit nit ki bu taxawoon ci jumaa joo xamante ni ginnaaw jumaa ji ci kanamam moo ngi am benn bàmmeel wala mu fees dell ba nga xamante ni moom fi mu mën a taxaw rek mooy ci bàmmeel bi bu boobaa day taxaw ci bàmmeel bi julli te yéene wut jaamu kooku noonu waaye dafa yéene rek jaamu yàlla tabaraka wa taala. moo tax dañ koy wax di ko waxaat shirk ci xol la. xam nga tey lu mel ni makkatul mukarrama yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama bàmmeelam moo ngi ci biir jumaa ji boo ko waxee ñu ne la loolu xaasatun lil anbiya ndax lan yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne maa dufina nabiyun qattun illa fi makaani alladi tuwaffiya fihi aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne amul benn yenent bu génn àdduna lu dul dañ kaa denc ci barab bi mu génne àdduna. kon bu fekkee ne dañoo jàpp ne yenent bi comme que ci biir néegam la génne àdduna te néeg bi nekk ci biir jàkka ji kon fa lañ ko war a denc waaye déedéet Seydina Umar radiyallahu anhu foofu lañ ko denc Aboubacar Siddiq foofu lañ ko denc ànd ak loolu ndey Aïcha dund na ba génn àdduna musta génn néegam boobu noonu fa la doon jullee fa la doon jaamoo yàlla. lii rek doy na dalil ne ça n'a rien à voir ak julli foo xamante ne dafa am xabru. beneen bi mooy ci suratul kahf ñu bëri ci borom xam-xam yi li tax ñu duñu tudd ñenn ñi mooy que ne loolu ñi koy soxla mooy borom xam-xam yi te xam nañ fi ñuy dellu ba gis ko waaye amatul naasi bi rek suratul kahf fi yàlla di nettalee ne qaalu bnu alayhim mooy ahlul kahf fi ñu génn àdduna mushrikuuna yi bañ ñëwee dañoo ne qaalu bnu alayhim bunyaana rabbuhum a'lamu bihim waaye yàlla ba muy tagg ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dafa ne qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida yàlla ne ñi nga xamante ne ñoom dañoo am lu leen leer ci seeni mbir dañoo giñ ne dañoo dogu ne dinañ leen defal fii nii jàkka jooju noonu li muy firi mooy na'budullaha fiihi wa nattaxidu aw natabarrak min athaarihim te loolu alquran nettali na ko ci suratul kahf te yàlla inkaaru ko kon loolu day wane ne nit ki génn àdduna ñu tabax fiñ ko denc sax jàkka ci boppam waaye ñi koy def xam nañ ne kii jaamu yàlla kese la dañ ko bëgg a màggal lekk def loolu ànd ak ne yàlla la ñuy jaamu loolu alquran ci boppam saxal moom. beneen bi lii wane loolu tamit mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci Muwatta Malik ba mu génne àdduna saxaaba yi dañoo uute ci fan lañ koy denc ñenn ci ñoom dañoo ne fil minbari ñeneen ñi ne déedéet fil baqiya ñeneen ñi wax leneen. Aboubacar Siddiq ci la ñëw indi xadis boobu noonu ne yenent bi dégg naa yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne amul benn yenent bu génne àdduna lu dul ne fi mu génne àdduna fa lañ ko dencee. kon ñi wax ne fil mimbar ci mimbar bi mooy fi imam bi di taxaw di julli ñooñu ay saxaabi yu lañ benn ñaar mooy amul kenn ku leen inkaar ci seen wax ji naan la yéen da ngeen a dof loolu kenn du ko def loolu shirk la déedéet kenn ci ñoom waxul loolu. kon loolu li muy firi mooy que ne ra'yu la boo xamante ne bu ñu amul woon Aboubacar bii mën na am ñu accepté loolu
ndax loolu tamit loo xamante ne amul benn illa boo xamante ne sharia moo koy weddi. ñu bëri nag dañuy jaxase entre borom xam-xam boo indil benn masala mu iftaa la mu ubbi la ci ak xukmu ci boppam. mufti bi mën nga ko indil benn masala mu àtteel la àtte boo xamante ne wér na te fekk àtte bi dafa uuteeg loo xamante ni ñëpp ci dëppoo. ma joxe exemple yàpp mbaam dafa xaraam nit ki sëf mbaamam di tukki ci àll bi ba ndoxam jeex yóbbalam jeex desewul dara ba mbaam bi sax mu ngi waaj a dee nan lay def mu laaj ko boroom xam-xam ba boroom xam-xam bi ne ko da ngay rendi mbaam bi nga jël ci yàppam bi nga lekk te lekk boobu noonu sax day egg ci benn daraja boo xamante ne waajib lay doon maanaam obligatoire la ci yow obligation la ci yow nga lekk ko boo ko lekkul lekk da ngaa xaru léegi imagine toi lii xukmu lekk yàpp mbaam mooy dafa xaraam waaye ci àtte bii nii boroom xam-xam bi li mu àtte wér na te li mu àtte dafa juyoog la leen kon il faut ñuy comprendre boroom xam-xam bu waxee dara ci ban circonstance la ko waxee bu boobaa amatu bi mooy ki nga xamante ne bokkul ci géewu boroom xam-xam yi du mën a jël waxam jooju noonu rek di ko àtte te ma asaf loolu moo indi problème bi da ngay gis ku wax ñu ne la Ibnul Qayyim nee na nangam wala diw nee na nangam fekk boo delloo ci même téere bi nga ko gisee di nga gis fu mu waxee lu uuteeg loolu mais barab bi mu indee loolu moo nekkoon àtte kon nañu bàyyi xel ci loolu. kon bu fekkee ne alquran saxal na waa asxaabul kahfi dañ leen a tabaxal juma mu nangu ci naka noonu xadis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na ne masjidul xiif dafa am juróom-ñaar fukki yenent yu ñu fa denc naka noonu tamit xadis dëggal ne suuf si yëpp defal nañ ma ko mu nekk jàkka ju làbb ma mën a jullee naka noonu histoire dëggal ne kaaba gi màkka ci boppam yenent yàlla ismaila foofu lañ ko denc naka noonu ay saxaaba taxaw di uute fan la ñuy dencee yenent ba am ci ñu ci joxe proposition bi denc ko ci biir jumaa ji ci mimbar bi kon yooyu yëpp ay adilla qatia yuy wane ne ça n'a rien à voir ak xadis bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere naan laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim wa salihihim masajidan loolu ça n'a rien à voir foofu masajid bi li muy firi mooy que ne dañoo jublu pour jaamu loolu noonu moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax allahumma la tajal qabri wathanan yàlla bul jël sama bàmmeel bi nga def ko mu nekk benn xërëm boo xam ne dañ koy jaamu maanaam nit ñi bàyyi xibla bi jàkkaarloog xabru bi di julli di màggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la yenent bi doon tere te loolu moo tax yàlla mbugal ñi nga xamante ni wala yàlla rëbb xeet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu boo delloo ci kutubul fiqh yi da ngay gis ne ñoom ñëpp dañoo dëppoone julli ci maqbara yi à part bien sûrement waa Abu Hanifa ñoom ñëpp dañoo dëppoone julli ci biir ay bàmmeel ay armeel loolu du yàq julli kon lii ay adilla yoo xamante ni tuuti la rek ci ñu indi pour mu bañ a jaxasoo ci bopp amatu naasi bi ñu am delluwaay bi ñuy dellu wax naa ne xadis ju'ilatil ardu mu ngi ci Buxaari wax naa ne aaya alquran bi moo ngi ci suratul kahf wax naa ne xadis biy tegtale ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jàkka jooju noonu nekk ci mun a dafa am 70 qabru boobu boo demee ci muxtasarul bazar ku ñuy wax alxaafis ibnu xajar asqalaani indi na ko uute bi nga xamante ne tamit moom moo amoon ci diggante saxaaba yi ba ñu jox proposition wu denc yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci mimbar bi boo demee ci muwatta malik indi na ko kon yëpp ay addilla la yoo xamante ni ñiy jël seen kilifa yi di ko denc ci biir jumaa yi wala fu ñu dencoon kilifa ñu mujj ñëw def fa jumaa sax yooyu yëpp mu ngi ci alquran ak sunna encore une fois hadis bi leen ñi di weddee ça n'a rien à voir yàlla ñu yàlla may njub may ñu xam-xam boo xamante ni day jëriñ may ñu dégg itam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu da'wana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh